Birame Mbissine Birame Mbissine Sène Fils de Batling demi-finale waaw Djibar borom yëngale Ñaxar siyaare naa la bëgg naa la Abou Sangaye bu Birame Mbissine Sène Abou Sangaye siyaare xaw bëgg fan su Birame Mbissine a ref ten Abou Sangaye siyaare 100% Mbam TV waaw Birame Mbissine Fils de Batling la coono arbitre ke fada ndamit pir ke arfa facile a ndef lu leer arbitre ke yam ke ga o man jom ne sax in moom a te war arbitre bilaay walaay taala Birame Mbissine Sène Fils de Batling koni Barthélémy le président de Barthélémy président écurie Soukare de Loul Sessène siyaare am Barthélémy siyaare a René waaw siyaare a Goye Sangomar fop te ref groupe le Barthélémy Birame Mbissine Sène Fils de Batling Birame Mbissine daan na Fils de Batling Abou Sangaye Birame Mbissine daan na Fils de Batling de koni Birame Mbissine Sène waaw